أحب جمال الله في كل خلقه ولولا جمال الله ما التذ عاقل وجوه حسان لا أحب فراقها وألفاظ در صيغ منها الشمائل وأصناف دل واحتمال ورقة وعقلية يرضى بها من يسائل فإن لم يكن يحيا بهذه قلوبكم فقلبي بها يحيا وإن قال قائل wata xam-xam ñett la bi jiitu moo jiitu te mooy bii defar sa digganteeg yàlla jeex na mooy jiitu bu jiituwul dara du dox xam-xam ba ko ñaareel mooy bii defar sa digganteeg sa nawle bu ca toppul yépp yàqu ba ca des mooy bii defar safara ak ndox ak gàncax ñépp ko bokk waaw jeex na xam-xam ñett la bii defar sa digganteeg yàlla bu ñëwul yépp yàqu bu paasee bii defar sa digganteeg sa nawle boo ko ca tegul yépp yàqu ba ca des mooy bii defar safara ak gàncax ak ndox ak safara ak gàncax ñépp ko bokk koo ko tere tooñ nga ko والله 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 noonu la xam-xam ñett la bi defar sa digganteeg sa borom bu dikkul yépp yàqu bi defar sa digganteeg sa nawle bu ca teguwul yépp yàqu bi defar safara defar ñax defar ndox ñépp ko bokk koo ko tere tooñ nga ko kooku noonu rek la safara moo togg nga lekk moo taal nga gis guddi waaw waaw ñax ak la mu la jëriñ ak la mu jëriñ sa gàtt waaw ndox ak la mu la jëriñ ak la mu jëriñ ya ca des yi ñett la ñépp ko bokk waaw ñépp ko bokk ba tax na mu mel na kon nag ba tey rekk ngëm du ak waay war waay la waaw wama aktharu nnaasi walaw xarasta bi muminin wallaay dëgg la wallaay dëgg la benn rek ndànk wallaay ndax yonent bi dafa bëggoon rek bala génne àdduna yépp sotti te fekk yàlla ndànk waaw na def rek lañu ko defloo bu dem jotee na dem la ca des na ko bàyyee ki sàmm lépp te donn lépp walillahi miraatu samawati wal ard waaw yonent yi yàkkamti na yàlla yàkkamtiwul waaw